sëyub Astou Dione ak Cheikh Yérim Seck bëri woon na coow loolu ba ñu dagganalee seen diggante ñu bëri dañu doon ŋàññi lu Astou Dione dem sëyal ki lee di Cheikh Yérim Seck waaye nag seen sëy woowee yàggul dara ku nekk rek dal di ber caawo boppam mënees nañoo ne ndaxte nag kile rek di Astou Dione daal dinay buub ay bagage am yàgg na ilaa def na ay bés delluwaat seen kër gannaaw nag ba mu yëgee ni nekkul ñetteelu Cheikh Yérim Seck wuuteeg la mu jàppoon ak lu ñëpp jàppoon moom nag gannaaw ba mu defee ay saytu la yëg ne daal mënees nañoo ne jëkkër ja waxu ko lu am ca ba muy dugg ca boobule sëy ndaxte xamul sax ca ban position la ca dal di fare moom moomee di Astou Dione nag noonu nag tey jile ci samedi bi Cheikh Yérim Seck mi ngi doon amal ab janook ñi le di taskatu xabaar yi waaye nag ci conférence de presse am bile ki le di Cheikh Yérim Seck daa weddi tàggoowam ak ki le di Astou Dione moom nag daal di nay xamle ni daal maanaam tàggoowul ak Astou Dione waaye nag ki le di Astou tardewul benn yoon ci réagir si mbir mi ni mel na mu nag réagir si ay publication yu mu def ci Instagram am la waaye nag na mu waxee mel na ni weddi na ki le di Cheikh Yérim Seck dëggal ne daal tàggoo am na seen diggante ndaxte daal dina rek publier ab bataaxal ba nga xamante ne ni lam cay wax mooy daal entre nous c'est mort maanaam seen diggante daal dinay dee te dootul defati benn effort ci li ni mel Astou Dione yemul ca loolee fa toftal na ci beneen bataaxal ba nga xamante ne ni xam ne si ne daal si sa dund ñaari option nga am maanaam nga tànn voie bu pénible li nga xamante ne nii moo di dëgg gi wala nga nangu ñu lay manipuler si rek ngir nga bëgg a dëgg la nga xamante ne nii moom nga bëgg a dégg te nag si lu mu xam moom Astou Dione ay doomu aadama la ñu ya nga xamante ne nii dëgg la ñu xam ngir comprendre amit ay bët ngir dal di gis nañu jël saa su ne temps wu nag dal di tànn li nga xamante ne nii moom moo di yoon bu baax wi nay ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy déglu nañu responsable ñi nga xamante ne nii ñooy wax nañu honnête di ay baat yamu yëkki moom moomee di Astou Dione waxtu yu néew gannaaw génn bu Cheikh Yérim Seck bu weddi seen tàggo waaye mel ne ni ki la di Astou daal dina koy rek démentir dëggal ne dëgg-dëgg ñoom ñaar xaajaloo nañ te dootul defati benn effort ngir rek dellu ca boobule sëy ci bu ñu defee taxaw seetlu wa ilaa bu ñu rek faram-fàccee kaddu ya nga xamante ne nii daal dina koy xaatim daal di koy rek biral si rek Instagram am moom taskatu xabaar boobee nekk ca 2STV